tam bi waaw kay ndax baax na ci ñoom wala baaxul ci ñoom wala loolu mun na leen indi li nga xamante ne moom moo di waaw diabète laaj bi bu am solo parce que nit ñi dañ koy xalaat si xam nga aspartame boobu américains yi def naa ci deuxième guerre mondiale bi ñoom ñoo ko créé parce que dañu xamoon ni lu tuuti rek ñu jox ko seen soldats yi mën na tax ba nga suukar doo jël ay quantité yu bëri suukar voilà di ko transporter donc yooyu benn molécule la boo xam ni nuróowul ak molécule bi nga xam ni moom mooy dugg ci biir yaram ñu koy tuddee saccharose en tout di ko tuddee glucose aspartame day tax nga mën a lekk loo xam ni saf na suukar te du am gaañu yi nga xam ni moom la mën a indi ci diabète yi lu gën daal moom mooy nit ki bu bëggee prévenir diabète nay moytu suukar su bëri nay moytu graisse nay def éducation physique te dem di nemmeeku yaram bu nemmeekoo yaramam dara nekku ci mu wóor ni ki amul diabète mën na lekk suukar normal bi comme ni mu ko war a lekkee bu dee nag am na diabète pour mën a am toujours lu muy lekk mu saf suukar yooyu loolu nag wax nañ ci lu bëri ñenn saa yi ci internet ñuy wax bona kii mais daal ci li ma yaakaar baax na te mën nañ ko utiliser parce que biñ ko war na utiliser les diabétiques et les non diabétiques voilà bon les diabétiques ñoo ko war a utiliser bu dee wóor na la yow amuloo diabète dara jotu la seet nga sa suukar mais demal seet sa suukar ba pare da ngay utiliser suukar normal bi parce que boobu moo war a dugg sa yaram kii sax loolu la laajte docteur si page Facebook weer weerle muy Fatou Ka nee na ndax li nga xamante ne moo di le sucre diabétique aspartame am na inconvénient waaw xam nga bu ñu waxee inconvénient bon avantage bi d'abord moom mooy dañoo bëgg xam nga médecine toujours dafay laabiir ki nga mu mën a dund comme ki nga xam ne amul diabète ci au moins lu neex yi goût yi mu am ko bu amee Coca-Cola mu def ci enfin dama bëgg a wax ni mu def bu am li bu amee ataaya mu def comme ça dundam parce que diabétique quand même dafa war a dund comme nit ñi sans problème même régime bi sax ma def ci attention dañuy wax cher naag jafe na ku ci nekk na xool régime boo war a lii Richard bi ministre bi mën na jël ay coofam mais boo amul nga jël sa yaboy parce que c'est la même quantité c'est la même qualité je pense que régime tamit mën nga bokk ak nit ñi di lekk nit ñi du ñu xam sax ni diabète nga mais nañ la bàyyee ndawal yi bàyyee la légumes yi nga lekk tuuti ceeb yow nga lekk sa jënu ceeb ñee lekk seen ceebu jën maanaam toujours loolu parce que bu ñu ñëwee nga ni régime rek nga ni àddina tukki na di dem di sonal sa bopp loolu la ñuy def sax waaw moo tax kenn waratul wax régime dañu war a wax rek mais lekk diabétique tey docteur si début bi waxoon naa ko dinaa ko waxaat régime bi tey dafa jur yeneen i conséquences dem na ba indil yenn diabétique yi yenn problème ba dugal leen ci ay coma diabétique te li ko waral mooy dañuy dem ba privé wu dootuñu lekkati jërëjëf li nga wax moo fi ëpp solo actuellement ci li xaaral ñu jël ki ci ligne bi docteur asalaamaaleykum allo allo oui salaamaaleykum ak salaam sëñ bi tur bi naka la fooy wootee Souleymane Cissé fii Dakar waaw Souleymane ñu ngi lay déglu waaw man dama dégg léegi ñaar nit ñoo xam ne dañ doon plaindre quoi ne seen diggante waaw man dama amoon benn suggestion bu ma leen bëggoon jox rek parce que man dama musoon dal j'avais un carnet de santé vraiment médecin yi moom jaar yëpp réglé wuñu problème boobu alors ma gis benn waaye bu ma ne naa bàyyi gerte ak lépp loo togg boo xam ne am na gerte les noix waaw gerte ak bépp togg boo xam ne am na gerte mbaxalu saalum ak maafe tigga dégge gerte caaf yi boo ko bàyyee rek laa wér tànk yi wow bi ma toogaatee lu ma quelque temps ma lekkaat bu ñëwaat ma xam ne ne effectivement moom la ma bàyyi ko am naa son benn vieux bu ma seeti Liberté ba fekk doom ju toog jaaxle tànk yëpp ñoo xar ma ne ko da bàyyi gerte bi mu ko bàyyi une semaine mu wow wér waaw ma ne woon dama dégg ñaar ñu ci jàpp rek quoi loolu c'était waaw yow loolu bi la loolu dalee est-ce que def nga kii seet nga sa suukar ba xam am loo woon diabète bon non je l'avais pas fait en son temps hein, ça fait plus de 20 ans loolu d'accord waaw léegi xam nga moom xam-xam moom toujours loo ci wax rek ñu xool ko waaye nag toujours xam-xam bala muy am solo nga firndeel ko ci ay résultats yu wóor donc te xalaatuma ni def nañ ci ay études yu bëri pour mun ko xam waaye comme loolu la ñu jàpp c'est-à-dire dama bañ a def publicité waaw mais c'est un tradipraticien qui m'a suggéré de le laisser waaw dama bañ a wax turam nag pour bañ a publicité ok d'accord boobu c'est pas méchant
voir mu am ay tegtal yoo xamante ne itam dinañ ñu ko baaxee ñu lay jaajëfal Souleymane. waaw merci beaucoup. jërëjëf Souleymane comme ni mu ko waxee rek ñu koy jaajëfal ci xalaat bi nga xamante ne itam partagé na ko. laabiré na ko ñi nga xamante ne rek ñoom la li ni mel dal ñoom tamit xëy na rek ñu essayé ko pour xool ndax ngëneel gi mu ci gis moom dina ko ci gis ne bàyyi lekk gerte moom defe naa méttiwul. waaw docteur kii moom dafa laajte nee na nerf sciatique ndax soo ko amee mun na découler ci diabète comme nit diabète mun na découler ci nerf sciatique. waaw xam nga nerf sciatique li ñu koy faral di wax mooy hernie lu koy indi mooy yëkkati lu diis. après sidit bi képp. waaw loolu moom mun na dal ñëpp. waaye xam nga diabète dafay jàpp koy tuddee cruralgie donc nerf bi lay jàpp noonu mun na ko jàpp métit boo xam ni en fait mun ñu ko tuddee rek nerf sciatique. mais sidit bi lay jàpp mu feebar. ba tax xëy na dinañ nuroo mais du même feebar. du doon benn. kon tey ci wàllu régime boobu ci la ñu nekkoon. ci la ñuy wëy. xam nga dama ne la li nga wax dafa gën a am solo lool parce que nit ñi ku am diabète rek yaa ngi yuuxu surtout di wax affaire régime. te nit ñi buñ leen waxee régime nii la duñ koy faral di def. ñu wax la ceeb baax na nga ni mukk ci àdduna daw naa lépp lu ñu wax ñi am na dudd nañ suukar rek dem naa ko bàyyi naa ko donc nañu ñoo xam en l'occurrence les diabétologues les médecins lu ñu leen wax ci régime ñu jéem ko def bon yenn saa yi nag tamit nit dina ñëw rek ni man kat lekk naa ceeb après sama suukar yéeg bon c'est vrai que nag li équilibré suukar dafa bari waaw éducation physique bi maanaam yëngu-yëngu bi ci la lekk bi quantité bi ci la parce que buñ la waxee tamit deel lekk rek lu yemamaay yow nga jël tiim sa booli ceeb lekk ba suur mais loolu quantité bi moo koy déséquilibré mais du lu yemamaay yi moo koy déséquilibré moo tax tamit régime yi na ci nit def attention te du aussi lu nit dégg rek ni la man kat lii gis naa ni baax na ci nga daal di koy def demal daal ci ñi xam après ñu wax la incha allah Abass Ndao c'est vrai que tuuti na malheureusement mais franchement ñi ngi fay def liggéey yu baax. ci Abass Ndao boobu la ñuy taxaw ndax dañuy dem seeti professeur Seydou Nourou Diop kooku yaakaar naa ne yàgg na ci xeex li nga xamante ne moom moo di jàngoroy diabète defe naa man ba may jàng ba léegi laa xam professeur Nourou Diop. ci centre Marc Sankalé nekk ci biir hôpital Abass Ndao ñu teewlu professeur Nourou Diop mu dellu siwaat ci li nga xamante ne moom moo di jàngoroy diabète lépp mi ngi ko waxee woon nag ci bés biñ doon màggal si àddina si sépp xeex jàngoroy li nga xamante ne moom moo di diabète mu doon aljuma gi ñu génn. waaw jërëjëf xeex bi nga xam moo ni xeex diabète amaguñu ci résultat yu mag a mag wante nag li ñu mën a wax moo di ni bañ tàmbalee faj diabète ci Sénégal ba léegi li ñu daan wax coma diabétique nga xam ne diabétique surtout diabète yi nga dañuy piqûre moo leen daan dal delloo nañ ko delloo ginnaaw boo xam ne bii tey kenn deewatul ci complication boobu te buñ doon seet ni bu jëkkoon boo masaan jël biir hôpital nga gis ni boo jëlee téeméeri diabétique ña fa entré ñaar fukk yi looloo leen fa dugal tey jii bu ñu xoolee ci même hôpitaux yooyu bu ñu jëlee téeméeri diabète kenn moo fay dugg ngir coma diabétique te ci biir coma diabétique yooyu fay dugg bu jëkkoon daan nañu ne buñ téeméer bu ne fanweer ak juróom-ñaar daan nañu ñàkk seen bakkan léegi kenn dootu ñàkk sa bakkan kon nag dem jël nañ ci kanam mais leneen li nga xam ne am na solo moo di ni liñ naan amputation maanaam dagg tànku nit ki ba ñu laata tàmbali liggéey bi nañ ko naan dañ jël téeméer diabète bu ne daan nañ dagg tànk juróom-ñaari nit tey jii mën nañoo ne xëy na bu ñu amee kenn kuñ dagg tànk te loolu naq na ñu ci xeex pour mu wàññi amati loolu résultat bu rëy la mais beneen résultat bi am importance beneen moo di ni tey diabète yi xaaratuñu complication ñëw dañuy dem pour nit ñi dañuy dem laajte pour ñu seetal leen ndax am nañ diabète te loolu lu am solo la sensibilisation bi dem na ba nga xam ni nit ku ne xam na ni tey jii man at mu ne war naa mën a man ndax am naa diabète wala déet comme ça diabète bañ laa bett ndaxte diabète nag yi yëpp day bettaate mën na nekk ci sa yaram lu mat fukki at te doo ci yëg dara moo tax li may laaj nit ñi mooy nañu góorgóorlu muy 14 novembre muy beneen bés nañuy dugg ci pharmacie nañuy dem ci centre de santé leen poste santé fu ne am na fa appareil yoo xam ci juróomi seconde mën nañu wax ndax am nga diabète wala déet.
mu doon le professeur Seydou Nourou Diop nekk ci centre Marc Sankalé li ko tax a jóg mooy les diabétiques foofu lañ leen di traité seen wàllub alimentation lépp soo demee di nga fa fekk ay nutritionnistes yoo xamante ne dañ leen di tegtal anam gi nga xamante ne la ñuy lekkee à moins. exact waaw xam nga ñooñu dañ leen di sargal rek di leen gërëm parce que ñun ñëpp foofu la ñu jànge mbirum diabète donc kuy def lu baax nag da nga ko war a gërëm comme ni ma waxee professeur Moustapha Sow ak i ñoñam parce que moo ñu jëkk a jàngal professeur Seydou Nourou Diop bu baax amul morom et ba ci dernière génération bi les Anna Sarr ak ñeneen ñi mu àndal nag parce que bëgguma bàyyi kenn franchement ça va am na laboratoire yu baax yoo xam ne tamit ñi ngi fexe ba médecin généraliste yu bëri am une bonne formation parce que problème mu diabète feebar bi dafa say-say parce que day ñëw doo ko yëg muy yàq sa yaram bu dee malade bi moom tiit ak ragal moo tax souvent du def li mu war a def te médecin yu bëri amuñu formation bu baax donc loolu moom moo tax diabète xawe jafe mais li ko professeur bi waxee def nañ ci ay jéego yoo xam ne xam nga bu ñu demee ba problème mu dagg tànk presque amatul loolu sant yàlla la quoi. ak yeneen yi mu wax. mais docteur dañu gis benn affaire boo xamante ne am na. mooy léegi coma diabétique dafa bëri. lan mooy indi coma diabétique ngir nit ñi itam war ko mën a moytandiku. waaw xam nga musiba yi dafa am musiba yu sax yooyu rek la ñu waxoon yu chronique. léegi nag dafa am ñaari musiba yu tar yu ñu naan coma diabétique maanaam ay sukuraat yoo xam ne benn bi suukar bu ëpp moo koy indi. loolu képp kenn koo xam ni seetlu woon sa suukar fekk yaa ngi ab diabète di lekk rek di naan di def lu la neex suukar bu ëppee 3 grammes ba ay 8 grammes loolu nga nekk ci coma diabétique bu boobaa da ngay toog ba ci yàgg rek biir bi di metti singuwaay yi bari en tout cas waaw singuwaay yi bari biir bi di daw ngay wàccu am déshydratation souvent am aussi yaram buy tàng vraiment nekk ci sukaraat bu nga xam ni li muy xeeñ comme ay acétone maanaam ay émail ak yooyu et puis ak noyyi boo xam ni foo tollu di ko dégg bu boobaa bu ñu jëlee suukar gis ni loolu la rapidement amul beneen solution lu dul yóbbu ci hôpital. loolu mooy benn musiba bu tar bi beneen musiba bu tar bi nag moom mooy hypoglycémie malheureusement kooku day dal diabétique yi nga xam ne dañu jël insuline bu dee defuñu bu dee insuline lekkuloo bon suukar si day wàcc bon wala nga jël ay garab yi ñu naan hypoglycémie oraux yi tamit yooyu parfois mën na joxe hypoglycémie en tout cas daal yooyu nu koy kii diabétique boo xam ni yaa ngi toog ba ci yàgg fekk yaa ngi lox commencé di ñaq sa loxo yi di ñaq ngay xool sa bët yi di jaxasoo li koy wax daal clair ngay am ay problème ba war a dem ba ci sukaraat loolu rapidement nga xiif bu metti ñu xam ne lii yaa ngi bëgg a dugg ci coma diabétique wala dem nga ba ci coma diabétique bu dee sukaraat bi am na léegi nit ñi ñoo la war a gaaw jox suukar rapidement buñ la koy jox rek muy jeex après ñu boole ci mburu nag pour que affaire bi bañ a wala ceeb pour que mu bañ a ñëwaat waaw dañu mën nemmeeku benn affaire itam chez les dañu am une forte sudation loolu de moom mënuma ci wax dara dama ni bu dee par exemple nit ki day am coma hypoglycémique maanaam suukar si wàññeeku je comprends mais dafa am diabétique yu ma gis ñu bëri yoo xamante ne des fois forte sudation moom moo leen di sonal mar bu bëri ak singuwaay kon lu bëri waaw xam nga mar bu bëri singuwaay bu bëri laa waxoon waaye ñaq bu bëri moom xam naa après ma xoolaat téere yi ñu xoolaat ko dama ko nemmeeku ci yenn ci ay diabétique yoo xamante ne dama gis ne dañu am une forte sudation c'est dû à quoi yenn ci du lépp waaw du lépp moo tax peut-être am na yeneen lu mu àndal kii dafa laajte docteur nee na pourquoi interdit-on aux diabétiques consommer certains aliments comme le maïs, l'arachide et les féculents. Ibrahima Boiro mu mel ni kon amul information bu baax bi ndax dañ leen di conseiller ñu lekk li nga xamante ne moom moo di féculent yi am sucre lent yi justement donc dinaa la wax docteur parce que xam nga day wàlle mais en fait pour dire que ni li nga wax moom dafa jaxase loo xam ni waaye rek dañ ko koy wax